xaatimum sootu Quraysh nekk xaatim bu yéeme buy dox ci wàll yu bari ñu fas yéene ci def ay jotaay yu wuute joxe ci ay sekkar yu bari yu wuute lool ba ci nañu leeral yoonu jëfandikoo wi moo xam lu jëm ci wàllu bayra wala wàllu kaaraange wala wàllu ubbeeku wala kuy lijjanti ay kayit moo xam kayit tukki wala yu mën a doon dañ ci joxe sekkar yu bari yu wuute ci biir xaatimum sootu Quraysh bi kon ngeen topp ñu ci jotaay yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu topp dañu bàyyi xel ala kulli xaal ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaara ñu ngi leen di ndokkeel leen jaajëfal ci topp ngeen ñu topp ñaan suñu borom subhanahu wa taala boo leen defal yu àdduna ak àllaaxira ala kulli xaal. seen jotaayu asraar ki leen ko defal seen mbokk Sëriñ Mamour Sylla Firdawsi Asraar tey ñëw ak yéen ci jotaay bu am solo muy seen jotaayu ñaareel ci jotaay yi nga xam dañ ci joxe lu jëm ci xaatimu sootu Quraysh ak yoon yi ñu ko mën a jëfandikoo ci yitte yu bari yu wuute tey yitte yi leen indil mooy yu jëm ci wàllu kaaraange muy kaaraange bu mag bu am solo lool nga xam ne képp ko jëfandikoo yàlla mën na laa musal ba képp ku la jiima dëkk ay gàllankoor moom ci jëm mu nekk ci ay gàllankoor tey lépp nekk alquran insha allahu taala lépp nekk saaru alquran ak ay aya alquran muy nag yoonu ñaan yàlla li ñuy joxe nag niñ ko baaxee ay yooni ñaan yàlla yoon yoo xam ne yow miy jëfandikoo da ngay jublu ñaan yàlla sa borom mu defal la kaaraange ak muccal la ci barke aya alquran yi nga bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañoo gëm ne alquran moom ab texte la rek loo xam ne am message la rek buy wax waaye nga bokk ci ñi gëm ci ne alquran mooy sifaun lil muminin mooy liy saafara jullit yëpp incha allah ci way gëm yi rek incha allah bu ko defee mën naa saafara seeni tawat faj seeni soxla ubbi lañu itam seeni bunti warsak defal lañu itam kaaraange yooyu yëpp mënees na koo ñaane ci ay alquran incha allah taala kon lii yoonu ñaan yàlla la boo xam ni àdduna nag ñaar la moom àdduna lii la ki fi yàlla indi moom ñaari sa bëgg-bëgg da ngay dox sabab la yow mi sabab la bu ñaareelu mooy loola sotti gi nag mooy nekk ca loxol suñu borom yow mi bëgg daal da ngay sabab lu rek nga bàyyi sotti gi ci loxol suñu borom sabab lu da nga li la war mooy sabab lu boo sabab loo rek wàccoo nga ak sa bopp la ja des moom mooy sotti ga ak ñàkk sotti ga ci yàlla la nekk bu sottee nga sant yàlla bu sottiwu itam nga sant yàlla te muñ ta xam yàlla denc na la lu dàq loolu wala nangul na la sax loo gisut ndax dañuy wax ne suñu borom du ko waay ñaan lu ne mu defal ko ndax liñ koy ñaan bu ko ñàkkee defal bu la ko ñàkkee defal yow mi koy ñaan loolu du ko yokk dara ay du ko wàññi dara bu la ko defalee kon daanaka defal na la ko day xool li gën ci yow rek mu defal la ko mën nga koy ñaan oto mu defal la jàmm ak wér te xam ne oto gënul ci yow ngir boo ko amee mën laa jural di gàllankoor ki noonu nag ci lay demee ci yëpp wala kulli alim waaw kon sero bi mu ngi nii bi jëm ci kaaraange ngay bind sootu Quraysh ñetti yoon waaw ñetti yoon yu wuute nga koy bind sootu Quraysh bi njëkk bi nga bind sootu Quraysh ba'da kulli aaya nga dugal ci aaya boobu ci kaw nga xool ko bu baax muy wala tamazuha bi su'in fa ya'khudhukum 'adhabun alim dama ko bañ ba dama ko def 1 2 3 ngir mu neex a xam kon sootu Quraysh bi njëkk bi ba'da kulli aaya yaa ngi ciy dugal wala tamassuha bi su'in fa ya'khudhukum 'adhabun alim sootu Quraysh bi ñaareel bi ba'da kulli aaya nga bind wala tamassuha bi su'in fa ya'khudhukum 'adhabun qarib boobu asabun qarib ngay bind ñett yi yëpp nag ñu bàyyi xel ne ay aaya la yu wuute yoo xam ne dafa ñëw ci alquran muy wala tamassuha ñett yi mu ñëw ci alquran di tekkale nag loo xam ne mooy ku la laal ci ñaawteef danañ ko mbugal mu metti beneen bi mbugal mu jige beneen bi mbugal mu màgg ala kulli haal kon day tegtal ni sirru bi képp ko jëfandikoo lu waay jim ci yow dina nekk ci ay jafe-jafe yooyu ma wax mooy la mu jim ci yow ñu teg ko mbugal mu metti la mu jige la mu màgg nga xam ne dina nekk ci ay gàllankoor moom mi la bëggoon defi gàllankoor ci gàttal daal lépp lu la waay def mu dellu ci moom ala kulli haal kon ñaareel bi moom nga def tamassuha bi su'in fa ya'khudhukum 'adhabun qarib ñetteelu sootu Quraysh bi nag nga bind ba'da kulli aaya ci sootu Quraysh wala tamassuha bi su'in fa ya'khudhukum 'adhab boobu day am yawmin 'azim la insha allahu taala
ca bis ba rek allahu akbar yawmin azim bis bu mag insha allah. bu ko defee nag lii mooy li ngay bind nga boole ko ak xawaatimu murabbah. waaw bu ko xaatim murabbah moom ngay sangoo ci diir ñetti fan dañu indil xawaatim bi mooy xaatim bi leen baaxoo indil di ñaan nag balaa ñu indi xaatim bi yéen ñi nga xam ne ay gën ngeen jotaay bi ngeen abonné su ko defee luñ dugal ci laay bi loon ko rek ngeen mën koo jot ndax suñu yéene mooy di laay birante ak yéen ci xam-xam insha allahu taala te di sàkku itam ngeen ñuy dolli ñaan bu baax a baax cat ñu yàlla tey li ci waay jëfandikoo yàlla nangu ko. ma xaatim bi nag moo nekk xaatim bu am solo ni ma ko waxee rek mooy xaatimu suuratu Quraysh. waaw xaatimu suuratu Quraysh la yaakaar naa ñi yàgg a topp rawat na ñu topp jotaay bu njëkk ba buñ gisee xaatim bi daanaka danañ ko xàmmee nekk lu am solo loo xam ne ñu ngi ñaan képp ko jëfandikoo yàlla defal ko barke. xaatim bi ñu koy booleel nag daan koy sangoo ñett fan incha allah. jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.